di sant Ahmadul Khadim jinne yi jébbul it noonu la ñu koy defee ñoom it ni soldaar yi yàlla yi di defee lu dal malaaka dal jinne du bàyyi nit làmmiñam ak boppam tey du bàyyi bët cër bu nit am bu ne da koo war a sant ndax lim nu jéggulul xam ne danoo të tànk loxo nopp bakkan baat gémmiñ ñépp a ko war di sant ci yéen ak làmmiñ kuréelu cant gi ñépp la ñu ciy woo Mbàkkeen Mbusoo bee jiitu ci ñi ñuy woo ak mbooleem sant yi am ci Sénégal mooy kuréel bi gën a dëggu ci sunu gaal waaw 3 millions ci ay adhérents bu nu ko amee fexe ba réew mi nag ba kenn dootu ni mais Banque Mouridia dafay dal di taxaw bu nu ko defee xaalis bi day mel ni taw nga la murid yi ak kuy doomi Sénégal na ñëpp ñëw ñu duggandoo ci lii gaal jërëjëf Serigne Touba waaw man daal ku bëgg lu ma neex dëgg la alquran moo may njëkk a neex astaghfirullah ndax man xasaayit moo may njëkk a neex waxe ko tedd ci moo may njëkk a neex ci lay mindulu ñuy dem tool ñoo koy xam mindulu waaw man aw ma droit xëy julli te tariwuma xasaayit aw ma droit xëy julli te jànguma xasaayit ndax loolu moo gën a wóor comme booy jullee da nga ko koy jox addiya boo waree jox ko addiya looy jéem ci lu baax da nga ko koy jox addiya kon kay tàmbalee ci moom loo wëndeelu boo ñëwee dellu si ci moom yam ci moom looloo gën a wóor looy wuti feneen leneen wóorul yoon wu gàtt la lay wutal wu gàtt dëgg la day yóbbu waate di eggalee waate ca yàlla bis man saa yu ma yóbboo bu ne ma nga ne ma dëpp saa yu ma yóbboo ba ne ma mi ngi nii ma dëpp bi mu demee ba xam ne nag dama dëgër bopp ak a bari yërmande moo duma fuus sama doom de moo gën su ma maamam doxi ko ginnaaw teg loxo ndey jooram ci mbaggu ndey jooram mu gees mu ne ko neel sa baay lépp lu mu def ku tedd ki ànd na ci det noori ni moom du yam foofu di xaw mu dàkkaafu ma mu ne ko waaye nag kenn du la may lépp nga jël lépp ma ne ko loolu ay waxam kii fi nekkal day ànd na ma turandoom mi ngi ci oto bi Muntaxa yaayam sax bébé Muntaxa lay wax waaye am Muntaxa sax moom yaay nag bu ko neexee ne bébé waaye bébé Muntaxa daa jubul ah ma day jubul ci man sëriñ waaw yéen de seen ñeenti lunette yi am ngeen ñeenti lunette ci man de xam naa ne ak Youssouf ba fii daal moom xam nga dafa am loo xam déedéet moom mii dëgg la géntu jàmbur kenn ko nettali waaye moom maa ngi nettali géntam Youssouf a Diop mais le professeur bien aimé waaw un enseignant pur déet ci man déedéet man ci kan moom ci man la déet waaw li muy wax ci moom déedéet xam nga léegi bu la yàkkam ci si bu dee ci man maa ngi ñëw xoolal Mor Ndoye dafa am lu ma ko dig suñ toll nii bu ñu jógee ci màggal gi damay waajal séjour Thiès ay fan lay doon Mor nag day jàmbaar moo tax ma dig ko ni ko duma dal ci hôtel ba ci yow laay dal suñ toll nii bu dul woon ak Sëñ Abdou Mbacke nii ma àndal bu dul woon ak loolu sax oto Mor moo may jële ci yóbbu ma ba Daaru ma soog a ñëwaat waaye nag comme kilifa laa àndal te ci otoom laa dugg dama ne woon sax bu ñëwee ba fii dama koy libéré dugg ci ndax man nitu dang laa waaw man Land Rover bi man lu metti lay julli ndax ñaar fukki at ak ñaar laa am ñaar fukki at ak ñaar lu ma nangu bi jaaw bi feeñ ndax damay incarné xale yi dama leen di wax ni toujours yéen bu ngeen xefee rek yéenay doon sama wéy ba samay baay
waaw mission bee tax gis naa Abdoulaye ak Ahmadou ak Abdou Koudous kontaan naa ci ñoom seulement rythme bi rek la ñuy wàññi ndax mélodie moo am àjjana rythme sawara la dëkk rythme bi daal bu mënta ñàkk daal mën na doon luy nuru reggae wala jazz waaw dara damaa umpul nag bu ngeen gisee may xam yooyu yëpp ñoom Cheikh Mbacke Diop ñee xam nañ ni li ma ump bariwul fi mu toll ñoom ñii ñoo ma gën a yàgg Thiès waaye maa leen ko gën a miin ñoom Serigne ñii ak sama nijaay yi ñoo ma gën a yàgg Thiès waaye maa leen ko gën a miin quartier yëpp mën naa leen a lim par benn su ma duggee ci oto mën naa jaarloo chauffeur bi ci ruq yoo xamante ni bi du waaw loolu nag ñu dañ maa jaarloo fu nekk xam loo ma lu nekk ñëw nag di ma man looloo xam ne man rek doomu ko keneen du ko man naqli min al-lawhil mahfuz la borom wax wër na waa Sanusi waxi yàlla mooy seeni ndey mooy seeni baay moo xam wesar la mbaa rajaz ñoo bokk yaay ki def xasaay fii da koo wesar waaye ci ëpp da koo rajaz waaye ñoom ñaar ñëpp a bokk fi nu bawoo min al-lawhil mahfuz am na ci wesar am na wesar waaye itam am na rajaz mën a bindee ci wesar ak ci rajaz kataballahu yi ci ëpp da koo wesar waaye gis naa ci yoo xam ni da koo rajaz ràññee leen dafewul ci bu daanoo ci xaraf bu dee rajaz la day daanuwaat même xaraf waaye gaañ yi rek buñ ko boole ak musique indaal na léppam te moo dàq musique gis ngeen mu naan tuuba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati jërëjëf voix grave la yoroon moo tax na woy ñëpp te buy bind nga dégg muy riir li may wax di riir ba doole boo ko soriwul ni ngay déggee xalima gi muy ci noonu ngay dégg yëpp génn bii riir voix grave la yoroon waaw loolu moo tax secret nag Ceerno ko doyoon moo tax moom la dénkoon secret bi Ceerno nag dafa màndu li ñuy tudde baatin daawu ko utiliser déedéet Ceerno dafa màndu woon li ñuy tudde baatin daawu ko utiliser loolu moo tax Youssouf mii nga xam ne daf koy dund nekk un professeur di enseigner di jàngalekat te fan yële ca gannaaw ba ma ko gisee ay téere képp wër ko mel na man la fa gis ma banku ca wetam waaw loolu du Youssouf rek loolu du Youssouf rek koo xam ne kilifa ñëpp daf ne la koo yëg da laa neex te ñun amuñu droit bañ laa yëg loolu ma sëñ Mountakha wax ah loolu doyul titre ba noppi nekkuma añuma naanuma te xiifuma maruma sa dex laa ko wax ne ko Moustapha Fall na ma defal café ci oto waaw noonu la lay defal déet laay buñ ci sambalante laay buñ ci sambalante mu ne du lekk du naan dinaa lekk dinaa naan tey damaa lekkul naanuma dinaa lekk dinaa naan waaw léegi ana Ahmada waaw naa la dégg jox ko